maanaam réforme judiciaire yow ndax am nga ci xalaat parce que tey xale bu ndaw bi teew fii bu sàccoon benn nen dañu koy jàpp ci kaso bi ràpp tëj te gis nañu ay boroomi doole yoo xam ne jàpp nañ leen ci faux billets ñu bàyyi leen ñuy gundaan la gis nañu ay nit yoo xam ne par exemple mën naa citer exemple Pape Ndiaye bu Walfadjri tuumaal nañ ko ci 500 000 ñu jàpp ko tëj alors que gis nañ ay kilifa yu ñu jàpp ci wàllum sàcc courant démb ak tey ñu ne dañ leen a def contrôle judiciaire wala ñu jàpp leen ci ay affaire fréquence sàcc ñu ne dañ leen a def contrôle judiciaire ndax jàppaloo ne 2 poids 2 mesures ci yoon dafa am Sénégal kii ñu nekk rawatina ci biir réew ñaareelu question bi nga xam ne moom laa jëm ci wàllu homosexualité bi la muy góor jigéen gis nañu ne xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi yëpp dañ koo bañ ba ci xalifa général Sëñ Mountakha ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool ñuy topp Macky Sall pour mu criminaliser ko boobu ba léegi loolu antoogul ñuy laaj comme sa bopp lan moo ci position criminalisation la ci loolu la ànd am déet xanaa bi may jeexalee rek mooy wàllu éducation ku ne xam ne ne Touba njàngal bi nee nañ téeméer boo jël ci Sénégal te ñeent fukk lañ ci def te Touba am na junni daara téeméer boobu ñu ne ñeent fukk Touba amu ci 1% amul lenn lu ko sentir benn daara du sentir ndimbalu état léegi nag yow lan nga xalaat ci loolu te pourtant taux de scolarisation bi buy état bi di dem di yalwaani ci biti ak ay ONG da ciy dugal daara yi te daara yooyu gisuñu seen bopp ci njàng meeg njàngale mi yow ana ko lan mooy position gëm sa bopp ñu lay jërëjëf Mamadou Matar Sarr damay inversé ni nga ko posé commencer d'abord par li nga wax ci daara yi xam nga daara ñun lu ñu am alxuraanul karim ñun nu ñu mel Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam moo tax boo xoolee ci gëm sa bopp dañ ne la fileeg daara ji fileeg daara yi fileeg këru diine yi joxuñu leen seen cër ci réew mi li ñu bëgg duñu ko am moom parce que man li ma gëm te moo nekk ci programme boobu ñu la jox bu fekkee ne liir nga ko dañu ne daara yi dafa jot ñu cëral leen cër bi nga xam ne moom la ñu cëral njàng ci boppam dugal leen nag ci biir njàng meeg njàngale mi dégg léegi ma ne la jot na Sénégal am université franco-arabe parce que dañuy jël suñuy doom di leen yóbbu bitim réew ñuy dem di jàngi fu mel ni Soudan fu mel ni Égypte fu mel ni Caire di fa am ay jafe-jafe yu nekk te borom xam-xam yaa ngi fii ci réew mi professeur ya leen di jàngal foofu ca bitim réew am nañu borom xam-xam yu toll noonu nekk fii ci réew mi kon problème bi du moderniser daara c'est jox daara cëram waaye du moderniser ko modernisation luy ñëw la par force kon li ma gëm man mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi di sëriñu daara yi jot nañu encadrer leen teg ci yoon ay disposition yoo xam ne dootul tax ku nekk ku jóg rek am daara waaye ñu jaarale ko ci ni ma ko waxee ci suñu programme benn haut conseil boo xam ne day gérer loolu lépp loolu day wane ne dañ leen di jox seen cër lu jëm ci mbirum borom ñaari tur yooyu ngay wax dama ne benn sax ëpp na ci réew benn ëpp na ci réew waxuma laa nag nga naan dañu leen di jox ay droit lan droit fan droit ci ñan droit ak kan waaye ma ne benn ëpp na ci réew waay waxuma laat nag ñu naan dañ leen di joxe droit fu ñu leen di joxe droit alors j'interpelle le président Macky Sall pour que mu jàkkaarloog Sénégalais wax leen dëgg ñuy dégg ne mbirum góor jigéen ifaaxan kenn du ko légaliser ci Sénégal mënta nekk parce que loolu buñ ca yeggee ñun suñu bakkan yii danañ leen ko jox incha allahu rabbi lu jëm nag ci wàllu justice man dama gëm ne une justice elle n'est pas parfaite
waaye ñi war a yëngatu ci justice ñooy jël seen indépendance bopp dem na bañ ci suñu biir programme dañu ne pour l'indépendance de la justice ngir justice moom boppam jaadootul président de la république di nekk chef supérieur président conseil supérieur de la magistrature loolu dafay dañ mu ngi ci suñu biir programme waaye ñun ci suñu biir programme yamuñu ci loolu de dañu yegg ba ci ne lépp loo xam ne carrière magistrat la dañu koy jox ñi nga xam ne ñoom ñooy cour suprême ñoom ñoo koy gérer